jëmu ji mooy sëriñ Miqdaad Mbàkke. sëriñ Miqdaad nag doomi maam Cerno borom Daaru Muxti la ak soxna Nogay Faal. moom sëriñ Miqdaad Mbàkke mi ngi feeñ jamono ci atum 1933 fii ci dëkk bu sell bi Daarul Muxti. waajuram borom daaru tudde ko kenn ci saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Miqdaad. kon sëñ Xaalid Mbàkke ñu ngi ko tudde Seydina Miqdaad. moom sëñ Miqdaad mi ngi bokk ak ñaari waajur sëriñ Mbàkke Anta ak sëriñ Xaalid Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa borom Daarul Muxti ci jamono ji. yal na yàlla yàggal ko fi te wéral ko. sëriñ Miqdaad Mbàkke mi ngi jàng alxuraan ci dëkk buñ naan Daaru Ture ci ku ñuy wax sëriñ Moor Mati Ture bokkoon ci dongay borom daaru yu mag yi. ginnaaw bi la dem koso ci magam sëriñ Mahmadan Mbàkke muy sëriñ Mahmadan koso mu jànge fa. bi mu yeggalee ba jàng xam-xam mu dellu si waat Daarul Muxti. moom sëriñ Miqdaad nag miinul waajuram ndax bi fi borom daaru di jóge ci atum 1943 boobu mi ngi am fukki at. mu nekk ci wetu kilifaam sëriñ Muudu Awa Balla Mbàkke déggal ko di ko liggéeyal ni ko doomi borom daaru yëpp defee. sancoon na dëkk buñ naan dëkk bu rëy nekk ca wetu Ngànda mu di fa bay di fa jaamu yàlla. muy ku tabe ku yaatu ku fonkoon jaamu yàlla déggal ay kilifaam. moom sëriñ Miqdaad mi ngi wuy ji boroomam ci atum 1996 ñu denc ko bayti ca wetu waajuram. yàlla na yàlla doole koy leer ak ngërëm ci barke waajuram borom Daarul Muxti barke Cheikhul Xadim. wéy leen di abonné wu ci compte bi ngir xam ne yi gën a yaatu.